man daal walide beeg ñàkk walide bi yooyu yëpp intéressé wu man xam nga lu ma intéressé dañoo sonn noonu waa Touba sonn nañu gone yi amatuñ liggéey mag ñi sonn nañ man nag ci ndox mi laa bëgg a dugg parce que ceeb bi dafa cher fi mu ne diw gi seer na liggéey amatut réew mi metti na. ñun gis-gis gi ñu si moom réew mi moom am na lu ñu si metti lool donte jànguñu bëriwuñu xam-xam waaye nag réew mi li ñu si gën a metti mooy xam nañ ne Samba ku ma am ndey ak ku ma amul ndey moom am na fi parce que loolu moom saa bu ne ñu ngi koy gis waaye nag nguur gu du jeex nguur yàlla rek moo du jeex. waaw parrainage moo ba gis-gis mooy man daanaka parce que man bi ma xoolee ba xam ne ñun suñu leader jàllul muy président Ousmane Sonko gars yi gàllankoor doon ko ba mënut a bokk ci élection yi ñun daanaka wax dëgg yàlla si la ñu déclaré woon. kenn ku ne xool nga ki la doy ci programme nga parrainel ko déception bi nag mooy nga parrainé ba pare ñi ëpp ci yow ñu ne la yow sa numéro 40 nekkul ci fiche bi parce que loolu mënoon na yomb état bu njëkk kenn ku ne xam ndax yow am nga droit wate wala amoo droit wate mais ñu tànnaat ci ay nit téye leen non seulement ne leen ñi leen parrainel seen tur nekkul ci fiche bi loolu man dama jàpp ne photo état la. waaw bi ci njëkk rek mooy mën naa wax ne déception moom la ñu amee ndax bi ñu lancé parrainage bi citoyen yi def nañ li leen war kenn ku ne xool nga ki la doy ci programme nga parrainel ko déception bi nag mooy nga parrainé ba pare ñi ëpp ci yow ñu ne la yow sa numéro 40 nekkul ci fiche bi parce que loolu mënoon na yomb état bu njëkk kenn ku ne xam ndax yow am nga droit wate wala amoo droit wate mais nag yow nga xeex ngir jàppale ki nga bëgg moo xam état la àndal moo xam opposant la mais yow def nga sa wareef mooy citoyen dañ la wax ne la parrainel ki nga soxla nga jàpp ne moom moo gën ci réew mi ku mel ne man def naa ko keneen ak keneen def na ko mais ñu tànnaat ci ay nit téye leen non seulement ne leen ñi leen parrainel seen tur nekkul ci fiche bi loolu man dama jàpp ne photo état la. jàngat bi ñu si am de mooy ñun en tant que bi ñu nekkee sénégalais nekk responsable suy métier mi ñu nekk muy métier am chauffeur nekk président garage taxi bi nga xam ne moom lañ nekk nii biñ déggee tirage bi génn am ñuñ génnee am ñuñ dàq xëy na loolu suñ xam-xam dëgg-dëgg màccu si pour xam lan moo waral ñu tënk leen ba ñu génne leen si waaye ñun daal li ñuy ñaan si réew mi di ko ñaan mooy ñi nga xam ne suñ borom dogal na ñuy parti yoo xam ne parti yu siree lañ yoo xam ne ñoom ñëpp rafet nañ njortu ne waru ñoom benn gàllankoor boo xam ne war nañ leen a téye ñoom dañoo war a jàll ñooñu dañ leen a war a jàllale parce que tamit ñu ngi siy dégg ñoo xam ne xëy nañ jàpp nañ ne bloqué nañ seen i kii te xamuñu lan mooy dëgg-dëgg ji donte nag ñun dañoo réew mi dañoo tënku si loi nag bu dee dañ kaa tënku tànn ñoo xam ne dañ ne ñoo ñu doy ñu yëkkati loi bi teg seen loxo wax dëgg yàlla li ñu mën a def mooy ñoom liñ tànn ba ne lii moo mën a wéy ñu bàyyi ko borom xam-xam ñu gëstu ba xam loola lu wér la wala du nekkul lu wér ndax it wax ñun moom li ñu bëgg suñu bëgg-bëgg rek la ñuy wax suñu bëgg-bëgg nag mooy bu ñu sañoon ñëpp ñoo xam ne am nañ yaakaar ne mën nañu doxal réew mi def na wuti nañ seen i parrainage wut seen i kayit ñëw déposé ngir jàpp ne war nañoo mën a jàll bu ñu xoolee ba war nañoo mën a jàll nañ leen bàyyi ñu jàll ku yàlla tànn bañ andi ko yàlla nañ ko gën si réew mi ñëpp ànd seeg moom loolu daal lañ ci amoon xalaat ñun. kenn ku ne xool nga ki la doy ci programme nga parrainel ko déception bi nag mooy nga parrainé ba pare ñi ëpp ci yow ñu ne la yow sa numéro 40 nekkul ci fiche bi parce que loolu mënoon na yomb état bu njëkk kenn ku ne xam ndax yow am nga droit wate wala amoo droit wate mais nag yow nga xeex ngir jàppale ki nga bëgg moo xam état la àndal moo xam opposant la mais yow def nga sa wareef mooy citoyen dañ la wax ne la parrainel ki nga soxla nga jàpp ne moom moo gën ci réew mi ku mel ne man def naa ko keneen ak keneen def na ko mais ñu tànnaat ci ay nit téye leen non seulement ne leen ñi leen parrainel seen tur nekkul ci fiche bi loolu man dama jàpp ne photo état la. ñun gis-gis gi ñu si moom réew mi moom am na lu ñu si metti lool donte jànguñu bëriwuñu xam-xam waaye nag réew mi li ñu si gën a metti mooy xam nañ ne Samba ku ma am ndey ak ku ma amul ndey moom am na fi parce que loolu moom saa bu ne ñu ngi koy gis waaye nag nguur gu du jeex nguur yàlla rek moo du jeex comme que nag ñu ngi ko doon muñ di dox ba egg nañ si cappaandaw gi nii nañ ko muñ te ñun sénégalais yi nga xam ne bu méttee ñoo koy jànkonteel bu neexee ñun lay neexal nañ fexe ba kañu tànn ëllëg di ko fi tegaat ñu xoolaat suñ bët bu baax xool ñiñ am yaakaar na bu ñu toogee ci réew mi danañ teg réew mi ci yoon loolu lañ ci bëggoon. waaw parrainage moo ba gis-gis mooy man daanaka parce que man
bi ma xoolee ba xam ne ñun suñu leader jàllul muy président Ousmane Sonko gars yi gàllankoor doon ko ba mënut a bokk ci élection yi ñun daanaka wax dëgg yàlla si la ñu déclassé woon. xanaa léegi ñun li ci def mooy di ñaanal ki nga xam ne moom la Sonko bàyyi tey yàlla dimbali ñu ba kooku moom mën a dem ngir ñun ñi nga xam ne si ñoo amoon yéen ci président Ousmane Sonko ñu mottali suñu yéen ci moom. démb moom bi ñu duggee ci ñu xool information ñu gis ne Bassirou Diomaye Faye gars yi validé nañ ko vraiment am nañ ci mbégte ak kontaan mais nag xëy na tamit bu fekkoon ne suñu leader di président Ousmane Sonko moo jàll moo ñu gën a mais nag comme tamit moom jàll mais Bassirou Diomaye Faye jàll na kon loolu mbégte la ci ñun xanaa ñu ñaan rek moom it maanaam ñu ñaan gars yi ñu bañ ko gàllankoor fenn ñu bàyyi ko mu dem posé candidat comme ni ko ñëpp defee ndax réew mi am nañ yaakaar ci ñoom ndax ñoom ñoo fi nekk pour ndaw ñi waa pour suqali démocratique kon yàlla na yàlla defal tawfeex daal ba ñoom tamit ñu motti seen yéene quoi. daal validé beeg ñàkk validé bi yooyu yëpp intéressé wu man xam nga lu ma intéressé dañoo sonn noonu waa Touba sonn nañu gone yi amatuñ liggéey mag ñi sonn nañ man nag ci ndox mi laa bëgg a dugg ndax que ceeb bi dafa cher fi mu ne diw gi seer na liggéey amatut réew mi metti na wax leen Serigne Macky Sall nee leen ko nit ñi sonn nañ paa yi sonn nañ dund bi seer na gasoil bi seer na diw gi seer na saabu yi seer na amuñu luñ liggéeyee sonn nañ trop nañu dimbali nag sonn nañ mbaa ñu dugg ci ndox mi ku fi mën a nekk rek ñu daal li ñu bëgg mooy ku ñu dimbali ñu amub liggéey xale yi amub liggéey dund bi wàññiku gasoil bi wàññiku ñu mën a am jàmm ñun daal luy suñ problème mooy ñu am jàmm mais daal lu ñu may jàmm daal moom la ñuy wër lu ñu may jàmm waxuñu ci kooku dara. kan nga yaakaar ne moo ñu mën a may jàmm. xanaa ko fi yàlla teg rek mu bëgg réew mi bëgg doomu aadama yi bëgg Serigne Touba kooku daal lañ bëgg noonu. waaw boo gisee ñu bëgg changement bëgg beneen président bu bees boo xam ne li ñuy dégg si réew mi ne ay recette ngi bi yoo xam ne jàpp nañ ne buñ ko kalaatee war nañoo am jàmm si réew mi si dundin bi parce que sénégalais bi moom rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo gën a féete suuf li ñuy dimbali tey suñ jàmm mooy dund bi yomb faju gi yomb maanaam nekkin bi yomb ndax fi noonu nii du ceeb bi rek xëy na ceeb bi rek lañ seetlu waaye courant bi nit ñi ëpp mu ñu jëfandikoo ñëpp xam nañ courant bi ni méttee ñun ñi nga xam ne chauffeur lañ mënatuñu am dara ñun moom dara mënatuñ koo moom ndax da ngay leb oto wala nga jënd oto ci 3 millions wala 4 millions di ko dawal ba oto bi fuuti te doo ci dajale sax 500 000 yu mat la nga waral mooy moteur boo daan jënd 200 000 léegi ñu ngi koy jaayee 500 000 ba 600 000 ñi koy jaay koo wax ñu ne port bi moo seer nga ñëwaat si gasoil bi litre gasoil bu dee jar 755 si Sénégal gii di ko fi jar kon xam ngeen ne loolu yëf yu métti la métti na waaye nag comme que yàlla dogal na amuñu fenn ku ñu ne noonu rek la mën a amee. waaw dund bi seer moom pour l'instant nii métti na trop parce que wax dëgg yàlla nit ñi jooytoon ko fa nekk sa ñun commerçant yi ñun tuuma bépp ñun suñu kaw lañ koy teg rawat na ñun commerçant yu ndaw yi waaw ñun tuuma lépp suñu kaw lañ koy teg parce que suñu waxee ñu ne commerçant yi ñoo seeral dund bi sa ñun commerçant yu ndaw yi ñun amul lenn loo xam ne yokk nañ ko baa ñu wàññi ko ci commerçant yu mag yi ne ci kaw ñoom ñoo seeral dund bi moo xam ci nguur gi la moo xam bu demee noonu parce que tey saa bu demee ba saako ceeb daan jar 13 000 wala 12 000 tey ñu dem ba saako ceeb di jar 20 000 francs kon loolu kenn ko xam ne métti na tey bu doon nga diw mi ngi daan jar 12 000 13 000 maa tey mi ngi dem ba jar 19 500 bu doon nga diw litre diw 1200 loolu métti na saako suukar daan jar 25 500 tey mu dem ba jar 32 000 loolu métti na kon li am mooy nan yërëm askan wi nan yërëm askan wi sonn nan ba fa sonn yem sonn googu nag moo tax ñëpp ngi jàmbat ngir nguur gi fi nekk na dem beneen président bi ñëw kum ci man di doon na yërëm askan wi wàññi dund bi parce que dund bi seer na nit ñi sonn nan ba fa sonn yem nit ñi lekkatun naanatun waaw ñëpp seen jafe-jafe mooy ab dund naka la ñuy def ba yor seen njaboot waaye réew métti na ba fa métti yem waaw bu njëkkoon booy dee 200 000 dem marché da ngay jënd ba doyal la nga jënd sax booy ñëw maanaam dafa lay yëm mais léegi pour l'instant nii benn somme 500 000 sax boo yoroon démarche di jënd bagage soo paree soo nekk ci moto nga ko te wàcc sareet ndax bagage yu seer parce que ñaar saa su ko boo ko jëndee sab xaalis jeex na kon ñu commerçant yi sonn nan tuuma lépp nga ñu jël ko teg suñu kaw kon ñu yor wàllum commerce bi nañu yërëm askan wi ñu wàññi dund bi nit ñi lekk man yor seen njaboot sonn nan trop. beneen bi toppit mooy bu dee ci côté réew mi métti na métti goo xam ne si moom foo ko wax tomb na parce que ñun ñii nga gis fii yëpp ñu toog nii amaana ñii dañ doon commerce ñii dañu yor seen métier mais réew mu naqari moo waral nga xëy bàyyi lépp ñëw taxaw ci corniche bi di xaar journée boobu si mën nga fee nekk ba 1 heure 2 heures nga dem ñibbi sa kër toog subaa nga xëy ñëwaat loolu échec gu état la ak li état déclaré yëpp ak moyens yi ñu wax ne moom lañ génne
dëkk bu mel ne Touba man su ma doon wax ne état mu ngi fi def xaalis man damay wax ne gisuma ko wala boog bu ko fi dee def am na ci benn côté bu mu ko jëmee mais eggul ci baadoole yi parce que baadoole bi mooy gis boppam ci njariñul état bokk na ci dundam yomb mu am sécurité bu feebaree mën a faju te ñett yëpp daf ñoo jafe. ci dund googu nga xamante ne si dugg nga ci mu mel ne fan yi seetlu nañ ne ravitaillement bi seer na lool par rapport ak bu njëkk ndax bu ñu xoolee bu njëkk saako ceeb mi ngi daan jar 13000 ren tey jii ñu dem ba saako ceeb di jar 20000 francs ci li nga wax ci sa biir wax ban gis-gis ak jàngat bi nga am ci dund googu te ki nga xamante ne si moo di président Macky Sall li ko dese ci ay fan bëreetut ci li nga xamante ne si moo di bopp nguur gi dund gi dem ba seeree nii ban jàngat nga ci am ci loolu. jàngat bi ma ci am mooy Sénégal moo tegagul ci yoonu wàññi ba dund egg ci baadoolo bi gis ci boppam. lu tax nga wax loolu. parce que bu doon ñaari fan sax man aventuré naa ko ci Afrique ma gis dëkk yi bëgg a développé dañoo jël seen vision yëpp ñu viré ko ci mbay. boo demee Europe loolu Mauritanie gii ñu gën a jege dama gis ne ay année ci ginnaaw lépp lu ñu daan dunde lu ci ëpp Sénégal la daan jóge muy ceeb bu yeeg bisaab ak yeneen xeeti seen président bi actuellement nekk kaso man su fekkoon ne damay bokk ñiy xeex damay xeex pour mu génn ndax man dama ko fekke mu yóbbu Mauritanie ci état boom si Sénégal xaajam sax pareegul pour dem fa donc ne Sénégalais boo laaj danaan la ñun sous région bi ñoo ci man Mauritanie ñoo bokk dex gi ñun ñi ngi ko yemale waalo Sénégal Mauritanie dafa romb waalo Mauritanie ba egg ci sax gu Mauritanie te lépp président moo ko def dagg dex gi ba lépp lu leen jafe woon ñi ngi bay ceeb village yam si amuloon ay garab ñu installé fa ay projet si dañuy am ay garab yi mango ba soxlaatuñ dara luy ñëw ci réew mi seen commerçant yam ñoo nekkoon ci àll bi di commerce nga doon gis bitigu naari mu woo bépp patron bam si yaa nga doon commerce kaay ma jox la suuf nga bay mu nekk njëriñu réew mi nekk sa njëriñ pourtant ñun sénégalais ñun ñooy dem foofu nekk ay manœuvre ci tool yi boo demee Mauritanie yëpp sénégalais fa nekk sénégalais la malien ak guinéen gëm naa ne ñooñu ñi ngi ci yoonu développement Sénégal nag ñun ci phase wax lañ toll ba léegi suñu dund pour mu yomb du benn réew moo ñuy dimbali pour ñu suñu dund yomb dañuy dimbali baykat yi tey ji dex gi imaginer ñu xëccoon ko Abdoulaye de lancé woon na ko fi may jàllul canal de Kayor dex gi jóge waalo ñëw Njàmbur jóge Njàmbur ñëw Kajoor dugg Bawal taqalu jóg Saalum ñii di bay ceeb ñii di def maraîchage mais dootuñu soxla état loolu nag man maa ngi koy xaar ci Sonko di ko xaar ci keneen ak keneen même Sonko moom laa àndal de mais tey ji programme boobu su ma ko woteeloon gisuma ko ci moom it damay xam ne pareegul pour défendre Sénégal du France moo ñuy aidé di xëy di jënd ay ceeb ay Inde di andi ci réew mi du loolu mooy développé réew man loolu laa gëm ne loolu mooy développé suñu réew may xaar nag Touba ngir yàlla li fi nekk ci ay borom barke bari na état am na ci benn fànn su ko neexee mën na ji xañ yenn procès yi dugg ci dëkk bi ndax li fi état am bariwul mais pourquoi pas ñi fi nekk ci ay milliardaires ñaata jeunes milliardaires ñoo fi nekk ñaata marabu ñoo fi yor ay milliards àll baa ngi nii nañu daggal àll bi ñu bay wala ubbi fi ay entreprise yom si nit ñi dañ ci gis seen bopp moo ñu gënal fopp ñuy toog di ñu gëmloo ne kii gën ci ñun wala kii gën ci ñun lii moom laa gis ne man suñu réew suñu dëkk bi suñ ko defee ñun suñu bëgg na chance. sëñ bi ñoo ngi lay jaajëfal. jaaraama maa ngi kontaan trop. baax na jërëjëf ñaan tamit site bii ngeen taxawal nii yàlla suñu borom dooleel leen ba ngeen egg fu ngeen ko yaakaar